C'est le Bon Sécurité est une agence qui s'active dans le domaine de la sécurité, garde rapprochée, sécurité maison, résidence, quartier, sécurité événementielle, etc. Notre credo, travail, efficacité. C'est le Bon Sécurité di ab agence bi yëngu ci wàllu kaaraange muy sa kër muy garde rapproché da nga bëgg sa quartier ñu daal di koy aar ñàkkal lool ba kenn du fa mën dugg ci jàmm ak salaam ngay dox heure bu mu la neexee da nga am si événement bëgg mu jaar yoon fépp foo munti nekk ci Sénégal c'est le Bon Sécurité def la ciy gunge woo leen ci numéro téléphone bii 77 213 84 60 wala 70 510 08 64 suñu siège mi ngi fii ci Kër Massar cité Apix c'est le Bon Sécurité seen jàmm mooy suñu yitte. te ne mooy kàddu yi kon li ma si mënta wax rek mooy kontaan nañ loolu ñun waa daara ji kontaan nañ loolu si li nga xamante ni moom lañ ñu defal muy xafla bi nga xamante ni moom lañ tuddee ki nga xam ne mooy suñu sëriñ dinañ yàlla ñi nga xamante ni ñoo ko def yal na yàlla taxaw leen ma di leen dénk sam bopp si xadiisu qudsi yi mooy borom subhaanahu wa taala moom mooy wax direct dafay wax nee na rus naa ndaw bi nga xamante ni dafay sellal jaamu yàlla ak jeune fille bi nga xamante ni dafa sàmm boppam ba yàlla mooy ko borom kër ak xale bu góor bi nga xamante dafa sàmm boppam si ndaw mu rafetal ko ak mère bu màgget bi nga xamante ne dafay faral di julli yoor ak mag bi nga xam dafa am lixiyel baydaa maanaam sikkin bu weex yàlla maanaam si tënk âge mu nekk yàlla da koy rus kon ñu ngi ñaan si barke yi âge yooyu yëpp yal na yàlla barkeel jotaay bi keroog bu ñëwee dama ne leen ñu ñëpp ay ndaw lañ waaye nag yoon bi ñaan la at-ta'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar maanaam nga digle lu baax tey tere li nga xamante ne mooy safaan woote ngeen li nga xamante ne mooy conférence yàlla na doon ay conférence te nekk nañ ñoo xamante ne tamit gis nañu si ñoom loo xamante ne tax na ñu weddi leen déedéet gis nañ si ñoom li nga xamante ne mooy pas-pas te nit lu mu gëmul du ko wax wan nañu kat ñoom am nañ suñu cofeel si daara yi te ñun incha allah rabbi ñaan nañ yàlla ñun ak ñoom ñu bokk booloo doon benn comme que kilifa yaa ngi fi toog conférencier baa ngi fii ñu koy ñaan yàlla yeggale ko kàddu yi di wax ñi kontaan nañ loolu si mbooloo bi ak ñi nga xamante ni ñooy chef de quartier yeeg imaama yi fi nekk ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziara di fas yéene ñaan borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ne ñun ak yéen moo ñu bind yal na yàlla faj suñu aajo ku fi indi sa jàngoro yal na yàlla saafara ko ku am aajo yal na yàlla faj ko di ñaanal sama mbokku daara ji yëpp yal na yàlla barkeel leen yàlla may leen ñu doon ay xaafisu Qur'an xale yi wax dëgg yàlla ay jàmbar lañ maa ngi sàkku nag bépp mbooloo bi nga xamante yaa ngi fii ngela waaye ngeen yërëmal ñu li nga xamante ne mooy suñu taalibe yi ñun amuñu lu dul ñii buntu la nag boo xamante ne suñu waaju mu ñu ko bàyyi wa atu buyuta min abwaabiha tey bunt bi yàlla sama kaw la ko teg man maay bunt bi foofu si daara ji may nag maa ngi sàkku bépp parent d'élève loolu lu mu ne yërëmal rek ndongo yi ngeen yërëmal ñu leen si lan si dëgg rek muy man ak ñoom ñu ñëpp ay ndaw lañ nag waaye nag yàlla moo ñu tànn teg ñu seen kanam gënuñu leen nag waaye nag yàlla moo ñu jiital man di leen ñaan di sàkku si mbooloo ngeen ñaanal ñu leen ñoom ñëpp yal na yàlla barkeel leen njaboot bi nga xamante ne muy njabootu Cheikh Sadbou Touré mi nga xamante ne moom ngeen tuddee xafle ñoom ñëpp kontaan nañ si yéen gis nañ seen taxawaay gis nañ seen yëg-yëg lépp loo xamante ne def ngeen ko si wax ngeen ko si yal na yàlla barkeel leen seen wax kon ñu bokk def ñaan incha allah allahumma xaajiran fi hawa dunya wal axira اللهم خاجلا في هواء الدنيا والآخرة اللهم ستره في الدنيا والآخرة اللهم لا منع لما أعطيت ولا متي زجد منك الجد لا حول ولا قوة إلا بالله يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون وقارا وخلق أطوارا اللهم افتح لي أبواب خير ورزق بركة في هذا كل حاجة اللهم افتح لي أبواب خير ورزق بركة في هذا الدنيا والآخرة ببركة إنما أمره إذا أراد شيئا يقول كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون إن الله وملائكته يصلون على النبي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. introduction wax nit ñi lan moo tax ñu jóg ak lan moo tax ñu ñëw bu ko defee ku nekk
jël at mi def ko fi bopp parce que bàjjenu gox yaa ngi nii Maguette Diallo ñoom ba ñëwee war naa leen nee naa leen da ngeen dajale jigéen ñi parce que mbooloo bu amul jigéen du sotti yàlla moo leen jàngal loolu moo leen ko defal te yéen dëkk bi kenn war ko mën defar ku dul yéen kon da ngeen si jiitu ba pare mujj ci loolu nag population bi ñoo leen ko ñaax parce que ñun yoruñu kër yi ñu ñoo yore kër yi nag di joxe dépense yooyu mais li doxal kër yi yéen jigéen ñi yéen ñii yéen a ko yor kon loolu loo amoon ay mbir ñu mën a wax ak ay kàddu yu ma ci sànni di jégalu na bu baax a baax ci guddal bi waaw vraiment di leen remercier di fekk si waat xale yi encore waaw ngeen gën a laxasaay yu gën a yokk taxawaay bi. maa ngi kontaan nag si bis bii bu baax a baax ndax nag ay ndaw yoo xam ne dañoo ànd macha allah jël seen bopp def ko benn say indi fi yoo xam ne masu fay am muy bis boo xam ne nag di fi sant suñu borom la. maa ngi leen di sant di leen siyaare di nuyu ñeenti chef de quartier yi fi nekk di nuyu bàjjenu gox yi fi nekk te teewuñu fi di nuyu nag kilifa yi fi teg seen tànk ñun nag dañoo am ñaax waaye xale yi ñooñu ñaax ma bëggoon waxoon naa ne ko def heure bi na jigéen ñépp génn ndax xale yi ñaax ñun ñu li tax ñu ñaax ñu mënoon na nekk fii di def programme mënoon na nekk fii di def ay musique mais def ñu luy di sant suñu borom di wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah sallallaahu alayhi wa sallam maa ngi sant ku fi teg sa tànk rek macha allah yal na fi yàlla faj si aajo maa ngi leen di nuyu nag di leen siyaare di sant njaboot gi yépp yéen da ngeen noo soññ te soññ bi ngeen ñu sonn nag tey jii kenn woy woon baas bi dafa waroon fees del ñépp teew waaye nag ñoo ngi ñaanal suñu borom daal ku fi teew yal na fi sa soxla faju ñi fi génn àdduna ñu ñaanal yéen yal na ñaan gi egg fu ñu war a jot maa ngi sant ku fi teew di sant ndaw ñi nga xam ne nag ñoonu soññ yal na yàlla faral ñu leen jërë ngeen jëf di nuyu Imam Ndiaye ak délégué mbooloo bi may ñu ko woon ak capacité bi kon am na yeneen nag yu ñu teg suñu bët muy bëgg nañoo def ay dons si biir daara yi bëgg nañoo génne def ay don de sang di jàppale néew di doole yeeg yëpp mais xam naa ni loolu day doon ci kanam kon li ñu àngu nii day mel ni doonu lu ndaw te it day mel ni suñu grand koñ bi bàyyiwuñu benn yoon ñu ngi ñu siy poussé kon ñu ngi leen di santaat bu baax di leen jox seen wàccuwaay di nga xam ne di tuubaat nag ci kàddu yi bu wér di nga xam ne képp ku nga xam ne am na doomam moo xam ne bëgg nañoo dem sax di def ay cours si biir incha allah bu demee ba si kanam xam ne ay élèves rek a si nekk boo dee xool am na sax ñiy liggéey mais dañuy xool ay ndaw bu ñuy ànd dañoo war a jàppalante ndax yàlla boo dee xool wàcce wuñu fii si àdduna lu dul ñu jaamu ko mu yow maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun mu yàlla wàcceewul jinne ak nit lu dul ñu jaamu ko kon ñun buñ ñëwee fii si àdduna dañ fee war a taxaw si taxawaay boobu kon li ñuy def nii rek jaamu yàlla la lépp ci diine la kon ñu ngi tuubaat ci kàddu yi bu wér di xam le ne courant bi moo dem moo tax jotaay bi demee nii di xam ne dañoo war a jox suñu imam moom mi nga xam ne mooy imaamu quartier bi mu amal fi waxtaan bu am solo di doon sàkku ngeen teewlu bu baax ndax li muy waxtaanee doon la lu am solo li nga xam ne nit ñi bàyyiwuñ ko xel bu baax mooy adduna bi dañoo jàpp ni léegi dund rek am te dee amul te dee moom kon ni ko yàlla waxee rek kullu nafsin zaa'iqatul mawt maanaam moom ñëpp ay dee kon tey jii nag dañoo sàkk woon thème boobu ngir mu waxtaanal ñu si kon bu ko defee dañuy sàkkuwaat teewluwaat bu baax ñu déglu ko bu baax te xam ne courant daa coupé wàllum dégg bi day xaw a am problème xëy na dañuy jéem a taaxirlu tuuti ba xam dina ñëw bu dee ñëwul ñu daal di jéem a woyal tuuti. ful xabiir huwa alladi ja'ala lakumul arda dhaluula هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. balay may sori ci waxtaan bi damay sàkku rek ci ne ku am gan ak wax da nga koy teral loo koy terale mooy ndabal déglu bu ñuy wax rek ngeen déglu ñu te yàlla tax te bañ a xool ci kiy wax mais ngeen déglu maanaam wax ji waaye bu dee sama jëmm ji kese rek bu ngeen xoolee ci man miy wax rek du baax ba da ngeen di trompé wu waaye da ngeen di xool ci ki nga xam ne mooy wax mu ngi maanaam li muy wax lan la maanaam man naa doye di man mais li may wax moom bu jógee ko ci yàlla wala mu jógee ko ci yéen saasam du nekk wax ju doye di man sama bopp man moom gisuma ci man benn maanaam benn ngëneel buy wane ne man tekki naa dara duma dara nit laa bu juddu ci ñaari doomu aadama muy ndey ak baay ñoo xam dañuy lekk ñam fa laa yem bi ci des mooy yoruma dara aw ma 4x4 aw ma 4R+4 benn mbubb bi laa yor boo jàpp ne moom moo gën a rafet sama mbubb yi dañ ma ko sarax fii si jàkka ji benn waay bu baax moo ko taxañ ci jàkka ji jox ma pour wane leen man li nga xam ne moom la doomu aadama di am ñu jàpp ne kii tekki na dara awma ci dara pour muy leer kon nag bu ngeen ma jàppee noonu kon du ngeen déglu li may wax waaye da ngeen déglu maanaam wax ji te su boobaa amaana arab dafa wax ni rubbama yujadu fi nahri maa laa yujadu fil bahri li ñu baaxoo def conférence mooy ñu oo koo xam ne maanaam ku am tur la ci dëkk bi xaw ma ndax am na tur ci yàlla nag mais am na tur moom ci nit ñi ndax bari na ku ñu yëkkati ci doomu aadama yi fekk ku doy dal ci yàlla waaye itam bari na ku ñu doy dal ci nit ñi fekk ku yëkkati ko ci yàlla la yàlla moom ran lay déglu amaana sax xañ na yàlla war na wàcce mbugal ci doomu aadama yi mu xool ko rus ko loolu lépp day am bay leen ci xel bu baax ci loolu yàlla yàlla boole si jaam ñi nga xam ne léegi-léeg yàlla wal leen ay tuuti ci ay mbiram point ba moo présenté sama bopp man Makhtar Ndiaye laa tudd asi ndongo su ne fii rek ci koñ bi maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp nag di leen baalu àq bu baax a baax góor jigéen mag ndaw imaam yi fi teew imaam Diop imaam Siis ñëpp daal Baye Cissé chef de quartier bi maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa mbooloo mi nga xam ne ñoo sos lii waaye nuyu moo ko jëlee ko teg ko seen ki nga xam ne mooy seen njiit mu jottali leen ko maa ngi nuyu mbokk yi nga xam ne jóge nañ fa sori ñëw teewee waxtaan bi di leen ñaanal yàlla di ko ñaan suñu bopp yàlla nangu suñu jaamu yàlla nangu suñu koor jéggal suñu bakkaar gannaaw suñu bakkan yàlla jéggal xanaa ci gàttal rek comme dañu wax ne nañu waxtaanee maanaam nit ki su dundee ci kaw suuf faatu ndax am na beneen dund mooy alxayaatu ba'dal mawt wala boog alxayaatul barsaqiya tubaab di ko wax naan vie après la mort yow yaakaar naa lu ñu koy waxee maanaam soo dee ba noppi ndax dëgg dundaat léegi nag xam nga am na yoo xam ne boo xam day mel ni ay léeb comme ñu naan léeb lu peer amoon na fi nangam léegi dañuy laaj ndax est-ce que nit maanaam est-ce que dund barsax am na ndax nit ki bu dee dafa dee rek ñu ne yàlla bind ne ici repose xam nga loolu la ñuy bind ici repose est-ce que mu ngi reposé wu xam nga la question bu doy waar ak noonu léegi dañuy laaj ndax est-ce que dund barsax am na buñ ne waaw am na xam nga ña fa demoon ñu ñëwaatuñ ku dee moom booy seet ko am fayda dëgg-dëgg gisal ko dee boo ko gisee yaa ko fekk léegi est-ce que am na ñu ne waa am na ñu ne ba amee lan mooy sa tegtal maanaam lan mooy sa tegtal ne dund barsax am na muy benn muy ñaar muy benn mooy deuxième point bi troisième point bi mooy tegtal yi nga indi est-ce que wér na parce que tegtal gënul wér ñu ne waa am na tegtal ñu ne ban tegtal nga am ñu ne tegtal yi ñu ngi jóge ci yàlla jóge ko jën saa salaam muy ñaar tegtal yoo xam ne tegtal yu wér la muy noonu
te nag mbokk yi man damaa toog bi sax man damay sant saa ñi ma doon sant lii ndax man dama ca defaraat sama toogaay wallahi laasim dama ca defaraat sama toogaay ndax gis ngeen avant dee maanaam nit ki bala muy dee te gis nga dee amul lu ko gën a métti dee dafa fekk ne doomu aadama yi sénégalais yi bokk dañu am benn pikiiru bu ñuy wax pikiiru dalal xel dañuy toog bu yàgg rek am benn mbokk bu ñu nekkaat rek mu daal di génn àddina fekk sa waay la woon wala mu nekkoon sa mbokk wala mu nekkoon sa waajur nga commencé di jooy ñu ñëw sigil ndigaale àddina de noonu la ko jeexal rek dem dégg nga de boo melee ne benn dof mel ni man bu la waxee ko jeexal dem rek day daal di rocci li nekkoon ci yow dootoo sentir métit wi xam nga neen la ko jeexal rek dem xam nga ko day daal di oyof ci yow waaye ku jeexal dem mi après boo demee nag lu ma ta bay xele yu noonu léegi bu ne la ku jeexal dem rek yow da nga daal di ne fanax ne comme noonu la demee garaawul mais duñ la wax réalité bu dëgg-dëgg duñ la ko wax te wallahi azim insha allah bu ngeen ma dégloo ak xel danañ fi wax loo xam ne du ma ne mosuñu ko dégg de waaye ku fi jógee ko bu fekkee yàlla na mën a ci aw yiw boo demee wallahi azim da nga defaraat sa toogaay wallahi insha allahu rabbi si kàttu suñu borom tabaraka wa taala dégg may la ma kàddu tuuti rek du yàgg ay minutes yu néew rek ñu bokk ci jëriñu ñun ñëpp man mi koy wax ak yéen ñi koy déglu xam nga avant doomu aadama bi di dem barsàq am na fu mu jaar yàlla dañoo bindoon ñun ñëpp doomu aadama yi yàlla moo ñu bind ñun ñëpp amul ndey amul baay dañuy mel ni comme ay saaru sànqaleñ bi ñu nekkee comme ay saaru sànqaleñ nii yàlla ne alastu bi rabbikum xanaa du may seen borom ñu ne ko lan ñu ne ko balaa kay yow kay yaay suñu borom léegi nag yàlla ne leen comme man maay seen borom wonante xam nga ku nekk na won na sa borom ñu commencé wonante kii won na kii won na kii won na kii ñu ne ku nekk la nga won moom ngay lan moom ngay jur moo tax doomu aadama bi mu demee bay gis ne moom am na dara wala tekki na dara yàlla ne ko fal yansur insaan mi ma xuliq yow doo dara kooku wax nag mu mer waaye doomu aadama du dara xuliqa min maa'in daafixin yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib doomu aadama lañ ko bind comme tax nga raxasu doo dara waaye koo ko wax tey nga dee tax mu naa ma du ma dara man ma nga xam ne maa fi def nii maa fi def nii est-ce que loolu tax na nga nekk dara loo mën def ci kaw suuf si nga bala yàlla reconnaître doo dara loo mën di am ci kaw suuf bu la yàlla reconnaître doo dara waaye loo mën a ñàkk bu la yàlla reconnaître rek jàpp na yàlla mooy sa yow yaay waa ji tey yaa tekki doomu aadama bi mu yàlla waxee wanante leen ñu wanante ba mu des kenn muy kan sunu maam aadama alayhi salaam ñun ñëpp ci aadama lañ jógee aadama ci suuf lañ ko bind waaye nag pour wan na la ne maanaam dund barsàq bi bala muy am yàlla dafa bind aadama waaye bul doomu aadama ba ci borom xam-xam yi sax am nañu jàpp ne yàlla dafa bind aadama pour aljanna déedéet yàlla bindu aadama pour dugal aljanna de da ko bindoon pour suuf inni jaa'ilun fil ardi xalifa la wax malaaka yi damay bind doomu aadama boo xam ne damay bind koo xam ne dafa may uut ci kaw suuf mais ñu bari dañuy foog ne yàlla dafa bind aadama pour mu dem dëkk aljanna déedéet dëkk fa rek noonu déedéet ba tax ñu naan waaw aadama bu ñu génnoon aljanna kon kay tey ñu ngi ci xéewal yi déedéet yàlla daf ko bindoon pour mu ñëw àddina mais nag kenn nam foo xamul nam naa Ibrahima te mosoo gis Ibrahima yooyu loolu mënul ne koo mosul gis noo koy nammee foo xamul noo koy nammee mi ngi mel ni ci misaal ba jox exemple ko koo xam ne ki dañu dafa dëkkoon Washington ci côté Maison Blanche yeneen baytul abyad nga xam ne fa la président bu dëkk foofu la dëkk benn château boo xam ne kenn xamul nu mu toll mu dëkk fa am ay lépp a ngi si biir daal climatiseur yaa ngi nii bu bëggee seetaan télé bu bëggee connecté wu waaye mu nekk ci ay xuru rek benn bis rek ñu ne ko capp yow comme da ngay jaay reewante yóbbu ko ci sama gox ba yóbbu ko Jolof ca tàngooroo
dëkkal ko foofu muy bëgg a dee léegi-léegi sax mu am problème chargé portable xelam nekkat Washington gi mu nekkoon si nga kooku loo ko sant ne ko boo ko defee da nga dellu Washington est-ce que du ko def ndax xam na la fa ne xekk mu boobu na la yàlla am moo tax mu bind aadama jaarale ko aljanna pour mu xam la fa ne léegi su ko defee bu ñëwee ci àddina man faa liggéey loo xam ne boo liggéey maanaam dina góorgóorlu pour demaat aljanna jëm jógee woon ak neexaay wa fa nekk te bu leen fàtte ne comme aadama moo dugal aljanna ak xawaa mooy soxna si lépp lu mu fa yëg ñun yëg nañ ko ndax ñoom boobu ñun ñoo ngi si ndigal aadama da ngeen wax ci lépp lu mu fa yëg ñun ñu fa yëg nañ ko ndax ñu fa ñoo ngi woon ci ndigal aadama alayhi salaam bànneex ba mu fa doon am ñun moom la doon am bi ñu wàcc ci kaw suuf tamit safaan maanaam métti bi nga xam ne moom la aadama yëgoon ñu moom te moom lañ yëg léegi nag pour wan leen lay doomu aadama bu nekk dara yombul aadama bi ko suñu borom tabaraka bindee ni da ko exposé da ko teg nii avant muy def ci moom ruub iblis romb ko iblis bi mu gisee rek xam na ne am na lu xew te iblis danaan jaam boromam dama na ba bokk ci njiit yi waaye nag bi nga xamee ni iblis xam na ne kii am na lu yàlla ma si moom moo la commencé taxaw imposé wu te it yàlla bu fekkee démocratie la ñuy wax yàlla kenn ëpp ko démocratie kenn gënu koo ñemee concurrence parce que yàlla bu ko neexoon moom kese moo fi ne kenn di opposé wu taxaw di ko contre waaye pour mu bañ a yomb faw loolu am bay fekkoonte ne sunu maam aadama yàlla da ko bind mi ci kaw suuf ne ko demal nga jaamu ma rek boo ma toppee ma ñëw dugg aljanna te amul kenn ku taxaw ne ko doo jaamu yàlla kon kay day neex da ngay ñëw rek kon kay ñi ñëpp ay wàllu yàlla lañu doon waaye nag pour mu métti iblis sunu maam aadama ba ko yàlla bindee daf ne iblis yàlla dafa ne iblis ak malaaka yi su jootal leen iblis bañ lanka ne ko du ko su jot yàlla ne ko kon génnal dàq ko mu dem mu ne ko nag maa ngi dem mais na nga xam ne sa jaam ñi ñu ci bëri danaa leen fu mu jëm muy sawar danaa leen fa dugal danaa leen bewloo danaa leen soppaloo seen yaram yi seen yaram yi dañ ko soppi ñii di xeesal ñii di monter ay ve ñii di monter ay xef lu leen daan la ko defloo waaw danaa leen futtlu seen yaram yi dinaa leen mooyloo yàlla léegi bi yàlla waxee ne balaa maanaam bi yàlla waxee ne maanaam est-ce que man maa ne biir ñu ne balaa am na ñoo xam ne jaam ñoo xam ne ba leen yàlla waxee loolu fàttewuñ baat boobu ba niñ julli ko suuf ba niñ fàttewuñ seede boobu moo tax suñu góor gu baax naan shahadata man lam yan shahadata qabliya seede maa ngi seede boo xam ne seede koo xam ne fàttewul woon seede bu njëkk ba yàlla waxee ne maay seen borom ñu ne ko balla am na ñoo xam ne fàttewuñ nga ba léegi te ma la ñu ko misaal mooy lan boo nekkee bu ñu toll nii boo duggoon ci bâche bi tey bëgg fee jël dara gis caméra surveillance bi mu xam ne mi ngi lay surveiller doo ko jël ndax nga boo ko jëlee ñu jàpp la ndax sa kanam gaa ngi fi dañ lay identifier mu ne kii njaalo jamono yi mu njaalo moom xaw mu lu xew waaye bu jamono yow nekkatul jullit kon xam nga kon comme nekkatul jullit kon fàtte ne yàlla moo waxoon ne xanaa dama seen borom mu ne aha kay képp koo gis nag mu dund ba xëy faatu yooyu nga xam ne mooy wane ne mooy tax doomu aadama yi fàtte ne mooy koy wan ne li mu def fàtte na boromam bi ko bind mooy yàlla parce que boo tëjoo ci néeg bi dafa mooy yàlla jàpp ne kenn gisul nga wàcc sa rideau yàlla moo lay gis man yarkabul fawaahisha sharran man yarkabul fawaahisha sharran hina yaxloo xayru xaal fa kayfa yaxloo wa indahu kaatibaahu wa rabbuhu zal jalaal nee na ki nga xam ne moo làqoo di def safaan ba muy wéet jàppal na wéetul naka lay wéetee ñaari malaaka yi bis bu ne ñaari malaaka ñoo ngi sa côté droite gauche kii boo defee lu baax mu bind ci saasi kii boo defee lu bon mu xaar ba ndax da nga tuub 6 heures de temps boo tuubul mu bind boo kii moom benn lay bind benn maanaam boo defee benn bon dañ lay bind 1 rek tegal la ko fa xam nga lu tax boo defee benn bu baax ñu fulal la ko mu nekk 10 loolu yomb naa comprendre noo koy comprendre mooy lan soo amee sa benn xarit bu nekk bitim réew mu yónnee la 50 euros 50 euros boo ko weccee ko ñaata lay doon 32 000 yaakaar naa su ma jëmul 50 euros mu envoyé la ko fii
nga wecceeku mu nekk 32000 xam nga kooku multiplié wu na ful nañ ko waaye malaaka mii nekk si gauche bul tax boo defee benn bon moom du ko ful parce que yàlla amul monnaie bu bon yàlla amul monnaie bu bon maanaam yàlla lu baax la am ay xaalis yu baax la am amul faux billet léegi nag boo ko joxee benn faux billet benn xaalis bu baax maanaam benn 5000 mu indi la jox la yeneen fukki 5000 yu baax waaye boo defee benn bon nag fa la koy tegal da la man amul bon mi ngi foofu bàyyi ko foofu léegi nag su maam aadama nag comme léegi yàlla bind na ko wàcc ko ci kaw suuf xalaxakum min nafsin waahida bakkan boobu ci lañu yàlla bind ñun léegi nag doomu aadama bi judd na ci kaw suuf te xoolal boo juddoo rek maanaam bu liir bi waddee ci kaw yéen génne ci biiru yaay ji rek da ngay dégg mu yuuxu ne wee ñun diw de am na doom ndeysaan mucc na de nu mu am ñu doom bu góor ndeysaan commencé ree moom mu ngi jooy fekk boobu iblis moo ko mbéj iblis mën na ko tër a mbéj muy jooy bi muy jooy nag nit ñoom ñoo ngi ree moo tax ñu ne yow fexeel ba bu ëllëgee léegi nag sooy delluwaat booy ñibbi bu nit ñi di jooy yow fekk ne yaa ngi ree yow ku nekk war nga góorgóorlu bis booy dellu comme bi nga ñëw dañu doon jooy bi nga ñëw dañu doon ree sooy dem nit ñi di jooy yow nga fexe ba ree loolu nag ku nekk yaa ko ma defal sa bopp xam nga wax naa la ne la bu ñu juddoo kenn jurul kenn bu ñu faatoo tamit kenn du jur kenn fi sànnu fi xafi sooy falaan saa bay na moom bu ñu faatoo bañ dekki ba ëff parce que malaaka mi yor affaire yi mu yor programme bi nii ngi dafa taxaw rek moom mu ngi nii taxaw rek moom far lay xaar bu yàlla ne ko ëffal du tarat seconde bu ëffee rek ñëpp jóg bu ëffee ñëpp dee bu ëffee ñëpp jóg léegi nag bu liir bi juddoo boo juddoo ñu ne ñi mbéj ko iblis mbéj la nga commencé jooy yonent yàlla Isa moo tax mu naan salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya yàlla musal na ma ci ba ma juddoo waaye ba ma dee tamit ndax iblis xoola booy faatu tamit day ñëw taxaw de ndax doomu aadama buy faatu day mar da yor ndox mu sedd guy te la sawaay deel ci diine kii ma may la ndox léegi nga naan wala deel fii wala ma may la ndox nga naan léegi nga gis benn jëri boo xam ne day rugatuwee ji di faatu nangam taan ndey dinaa dee rek nangam taan ndey dinaa dee rek boo rogi wat léegi doomu aadama nag su ñëwee ci kaw suuf nag iblis ñëw taxaw parce que xam na ne doomu aadama xam na ne moom daa bëgg a delloo aljanna iblis nag na ko man sawar laa jëm faaw mu yóbbu la fa yow doo dem aljanna ñu nekk di miiti ñoom ñaar foofu am na fa ay xaaj yu bari am na doomu aadama yoo xam ne ak iblis comme bal xam nga bal bu xale bu teg ci tànkam bi ni mu koy tëlee noonu te mbëkk tak tak loolu la iblis def si ak ñoom ndeysaan fu ko iblis fu ko neex la lay jëmee am na ñoo xam ne iblis dafa mel ni ñoom ak benn picc boo xam ne xale bi daf ko jàpp takk ci benn buum da koy buum bu gudd nag day bay picc bi naaw bët dem 5 mètres ci kaw innahu zanna an lan yaxuura ballaa da nga yaakaar doo ñëwaat kay xëccaat mu ñëw ndeysaan ñëwaat ci keppaaru iblis toogaat bu toogee diir ba yaakaar ne iblis nelaw rek mu daal di naawaat far yaakaar ne moom dana dem ci jàkka ja jaamu ji yàlla dana def nangam ñëwaat xëccaat noonu lañ nekkee ak moom ba xëy muy faatu bu ko yàlla mayee chance nag fekk muy faatu fekk mu naaw avant iblis yu xëcc mu faatu diggante bi yàlla mën na ko yërëm noonu lay nekkee iblis moo tax léegi nag pour nga dund bu baax fa ba sàq day xaw a jafe moo tax iblis moo la ko dul may jamono ji ñu toll nag iblis moom moo ngi biir géej jamono bi ñu toll iblis mi ngi géej te firnde yi maanaam pour wan la ay tegtal yéene iblis nekkatu fi ñi tële woon jaamu yàlla ñoo ngi tële ñoo ngi jaamu yàlla ñi nga xam ne yeewu fajar da leen tëwoon ñëpp ñoo ngi yeewu fajar parce que iblis mi loon doon mag-magal xam nga mag-magal iblis mi loon doon waxtaan fajar nekkatu fi iblis nekkatu fi dem na iblis mi nga xam ne moo doon tëxal nopp yi xam nga nopp doomu aadama noppam du dégg bët du gis de xol mooy gis
léeg-léeg nga xool nit ñi nga jàkkaarloo moo yaakaar ne mi ngi lay gis fekk gisu la laa taxmal absaar walakin taxmal qulub lati fi sudur bët du gumba mais xool mooy gumba. léegi nag iblis moom bu taxawee imposé wu nag yow nga war a delluwaat alaxira bi nga jóge woon aljanna bi nga jóge nga bëgg faa delluwaat iblis na la doo dem nga war a góorgóorlu ba fexe génn ci loolu noonu. nga nekk foofu bu fekkee ne da ngaa baax ñaar moo fi am ku baax ak ku bon mooy nit ku tege ci siraatal mustaqima ak nit ku dëng. doomu aadama ne bu dundee ci dund foofu dem ba nekk mag daal di am li mu war a am yëpp am ay soxna wala am ay kër am lépp mu am ko waaye seen mbokk yi dee dara gënu ko métti. gis nga bi nga xamee ne léegi nag doomu aadama bi moo ngi war a wuy ci boroomam foofu la problème bi nekkee. fa kashafnaa anka xittaa'akal yawma fa basaruka al yawma hadiid maanaam bu fekkee ne doomu aadama mi ngi bëgg wuy ci boroom lépp lu lëndoon day leer lépp lu lëndoon lépp lu am sikki sàkk day leer. moo tax ñi nga xam ne yàlla baaxee na leen ñoom bala ñuy dem dañuy def seen testament dañuy dénkaane defal ma li diw yor naa ko bor de diw yoral naa ko nangam de diw yoral naa ko nangam de diw yoral nangam am na ñoo xam ne yàlla baaxee na leen loolu. sama papa amoon na benn xarit boo xam ne moom waxuma la dénkaane mais dafa ñaw sax wëñ yi nga xam ne moom lay ñëwee mbalaanam mi ngay sàngee dafa nas puso bi teg dem fi nga xam ne fa lañ ko war a sàngee mu net waaye ba mu set jënd càngaayam def ci suufu lalam suuf bopp lalam mu feebar yaakaar ne day dee mu ne du ma dee te Alla Njaay ñëwul mu ne du dee mukk te Alla Njaay dikkul maanaam du ma dee te diw dikkul te nam ko waxee noonu la amee ku pour war na la doomu aadama bi boo bay sa bopp sa borom yàlla du la seetaan waaye boo sàgganee nag jàpp ne ñaata at nga am 50 ans yow 50 ans xale la garaaw doo dénkaane parce que jàpp nga ne yow deegoo 50 ans xale la 100 ans xale la. malaaka bi moom malakal mawti nii xool malakal mawti dafa toog benn garab bu ko tiim benn garab am ay fooy ay xob ku nekk sa toro nga fa bu waree ku war a génn àddina sa tur bi day lan xob bi day lan day lax te day wadd ñu ne kii day dem foo mën di nekk ci ko su malakal mawti dina jël si léegi nag bu malakal mawti yegsee nag ba war laa jël pour nga war a dund beneen dund bu bees te bu lay fàttee ne bis bu ne saa yu xëyee malakal mawti dana ñëw dugg sa néeg 5 fois pour vérifier est-ce que yow jeexalagoo wala déet 5 fois juróomi yoon xam sa moraatin dana ñëw xool la dem parce que moom xam na ne li ko yàlla sant bu ci raté seconde rek ñu kii ko ñu dégradé ko yow nga ne xam ma rek di nelaw rek waaye malaaka bi moom loolu rek mooy liggéeyam sa dund rek lay xool léegi nag doomu aadama bu dund ba jeexal àddinaam war a dem léegi nag gis nga bëri da koy buqi teen ko ci kaw waxu gi gars yi am na ñoo xam ne gis nañ mais leen gis bi dañ leen ko noo wax waxul leen réalité bi de ñi ci bëri dañ leen di nax billaahi al-azim dañ leen di nax rek waaye si ngay ku traversé ku dund àddina ba jeexal ba dugg barsàq nga xam ne lépp da nga xam ne lépp dëgg la billaahi al-azim léegi su ko defee nag bu bëxee bëri di commencé gis xam nga ku gis moomut da nga wax am na ñoo xam ne gis wax ko am na ñoo xam ne lu ñu gis dañ ko wax parce que bu nuñ ko muñ léegi nag su boobaa làmmiñ la yàlla njëkk di téye làmmiñ la yàlla téye mu ne nii bëri foofu nag diggante boobu pour leeral loolu dafa am benn waay benn jaam xam nga ci amoon esclavage amoon nañ maanaam da nga na am benn jaam boo xam ne sab jaam lay doon ci biir kër gi comme mbindaan doo ko fay sax weer loo ko soxla loo bëgg mu defal la ko am ku ñuy wax benn buur bu ñuy wax sol xar nay nii ñu ne dafa amoon ñu ne dafa amoon ñaari béjjën ci bopp bi ñaari béjjën ñu tuddee sol xar nay nii am ñu wax loolu quoi léegi nag muy sangu benn bis bi muy sangu jaam bi gis béjjën yi quoi fekk dina na mbaxana mi
bi jaam bi gisee béjjén yi mu xam ne jaamam bi laminu du ko téye bu dee ci at mi yaa ko rey waa ji nag daf ko problème mënu ko nettali soo xam ne bu ko nettali ñu rey ko léegi buur bi da ko sàmmloo ji mu dem ba sa àll ba mu gas benn pax bi xóot mu ne nii soo xoolee ne am na ñaari béjjén pour mën a dégager wu quoi pour am jàmm bi mu defee loolu ndekete bi mu koy suulaal na benn pepp bi sax def ñaari kii nii ñaari càq comme waaw ñaari béjjén moom bu ñëwee di ci àll bi di sàmm rek bu ñëwee di ko roose di ko toppatoo rek xamul ne moom moo ko fa def de di ko toppatoo di ko topp affaire bi màgg pour le garaaw sàmm dañuy faral di bu fekkee xam nga sàmm bu ñu wàccee di ñibbi si ngoon dañuy yor benn mbiib di ko mbiib mu daan dem dagg garab bi def ci benn mbiib naan pii ndeke bu mbiib bi danaan maanaam garab gi danaan sol xarit am na ñaari béjjén ne ko yow la ma la waxoon bëgg wax nga ko garab gi ñëw nettali ko waaw léegi nag doomu aadama bi nag pour mu bañ a wax te làmmiñ bi foofu nag malaaka bi nga xam ne moo yor wàllu kii bi wàllu dund bi dund ki nga xam ne moo faatoo xam nga dañuy wax naan ku dee rek maanaam ku sa wërta jeex nga dee malaaka mi nga xam ne moo ko doon jox li muy lekk ak li muy naan ak li muy yëpp bu leen fàttee ne doomu aadama li muy dund lépp yàllaa ko yor donte ne dafa am na fu mu koy jaarale nag waaye lépp ci yàlla lay jógee malaaka mi nga xam ne moo yore mbiru jaam bi day xool ne ci kaw suuf kii gisatul benn pepp dugub boo xam ne war na koo seex mu nekk muuram li mu war a lekk lépp jeex xool na asamaan maanaam suuf ba suuf daj amul lu war a naan xool xam ne amul benn noy bu war a noy léegi des dem rek a des léegi nag jaam bi nag moo ngi tëdd jàkkaaroo li mu def moom dañ koy tegal film bi taf tar li mu liggéey lépp li mu def lépp ak fa mu jëm fi war a jëm ëllëg dañ ko xëy wan